ni ngay naanee ndox baaxul te mu ngi yàq sa wér-gu-yaram nànk-nànk. salaam sama gars yi tey damay waxtaan ak yéen ci 5 erreurs yi nga xam ne moom la ñuy faral di def Sénégal ci wàllum naan ndox. kon seetaanal vidéo bi ba mu jeex te nga wasaare ko ba ñëpp mën say jot. bu fekkee ku bees nga ci chaîne bi bul fàtte abonné. alimentation ak wér-gu-yaram la ñuy waxtaan toutes les semaines. erreur numéro 1 mooy naan ndox mu sedd. ndox mu sedd nag bëgg nañ ko lool surtout ci période tàngaay mais yii lay def sa biir yaram dafay forcer sa yaram bi mu liggéey bu mu waru doon def juste pour tàngal ko. seddaayu ndox boobu dafay tuutil sa vaisseau sanguin yi mooy fii deret bi di jaar te en plus day retarder li ñuy wax digestion. à la longue mën na la indil biir mën na la indil ay problème digestion mën na la indil problème poids tamit. kon booy naan ndox toujours naanal ndox boo xam ne c'est à température ambiante boo xam ne danga ko bàyyi ci cuisine bi wala ci salon bi yooyu nga war a di naan. numéro 2 ni ngay naanee ndox dafa gaaw trop. naan ndox bu gaaw ñaari problème majeur lay indi. benn bi mooy day surcharger sa foie bi parce que lépp lu ñuy lekk lépp lu ñuy naan bu jaaree ci butit bi day jaar ci deret bi après dem ci foie bi en premier. beneen bi mooy ni ngay naanee ndox bu gaawee noonu sa yaram bi du am temps absorber ndox boobu noonu. kon booy naan ndox na nga toog def ko nànk-nànk. troisième bi mooy bañ a naan ndox balaa nga tëdd. ñu bëri dañ yaakaar ne buñ naanee ndox balaa ñoo tëdd dañuy obligé jug ci diggu guddi gi dem tuuri ndox. mais problème bi mooy lan boo nekkee di nelaw sa yaram bi surtout sa foie bi dañuy def li ñu wax détox. détox nag mooy éliminer lépp luy toxine sa biir yaram pour génne leen. élimination boobu nag da nga soxla ndox kon boo manqué ndox toxines yooyu noonu duñ leen mën a éliminer de manière efficace dina am yu des ci biir yaram bi te loolu mën na la indil ay problème comme problème digestion problème baisse d'énergie wala problème cutané mooy problème ñi nga xam ne dañ koy am ci peau bi. erreur numéro 4 mooy naan ndox ci digg repas. digestion ci gémmiñ lay commencer après dem ci estomac. estomac nag dafay produire benn acide bi nga xam ne moom mooy def li ñuy wax prédigestion maanaam day commencer digestion bi pour mën a yombalal liggéeyu butit yi ak mbàq bi. prédigestion boobu nag yow bu fekkee da nga naan ndox mu bëri ci digg repas kon ndox boobu noonu day ñëw wàññi doole acide bi fa nekk. kon acide boobu du def liggéeyam à 100% lan lay indil après sa estomac bi day jàllale ay aliments yoo xam ne maanaam defuñu prédigestion bi à 100%. loolu mën na la indil ay problème mu biir problème mu digestion mën na la indil gaz te dafay tax nutriments yi nga xam ne ñoo nekkoon ci aliments yi doo ko mën a absorber sa biir yaram efficacement. kon bu fekkee da nga bëgg naan ndox def ko 30 minutes avant repas bi wala 30 minutes après repas bi. bu lekk ba pare rek naan ndox tamit. 5e erreur bi mooy lan bañ a naan ndox bu doy. doomu aadama si poids wu yaramam bi environ 70% yi ndox la kon quantité ndox bi nga soxla dafa dépendre ci sa poids te nit ñi bokkuñu. bu fekkee ndox bi nekk sa biir yaram doyul da ngay déshydraté bu fekkee dafa ëpp da ngay surcharger sa foie kon nañ def attention ci loolu di leen di jaajëfal di leen di jox dig daje ci beneen vidéo.